dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la di siyaare bu baax mboolem sang yi nga xam ne ñoo fi teew sëñ Xaadim da nga koy siyaare bu baax di siyaare bu baax sëriñ Malick mi nga xam ne sunu xarit la bu yàlla dogalee tey waa kër Cheikh Massamba ñu xam ci ñu bari min leen jaxasoo ak ñoom mën na ne moom moo tax ndax mën na ne ba ma koy xam xawma lu bari ci kër Cheikh Massamba waaye tey ñu baree bari xam na leen dem ba xam ay sëtam misaar rek soxna Asta Walo Mbàkke mi nga xam ne bi nu ko xamee ak léegi lu baree bari la def ci sunu jëmm yi kon sëñ Malick danañ ko sant loolu nag bokkul sax ci émission bi waaye saa bu mbooloo toogee rek danaa feddali sama diggante ak moom muy ku baax koo xam ne dara ñoru ko lu liggéeyal Serigne Touba ñu ànd ak moom kon noo ngi leen di sant bu baax dafay mel ni kon danoo fas yéene waxtaane kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi di Cheikh Massamba Mbacké Cheikh Massamba Mbacké nag ni ma koy waxee jamono bu nekk saa boo waxtaanee kenn ci doomi Serigne Touba yi dana mel ni waxtaane nga mbooleem njabootu Serigne Touba gépp waaye Cheikh Massamba nag moom da cee raw ndax boo waxtaanee Cheikh Massamba dana mel ni waxtaane nga maam Mor Jaara borom Sam waxtaane nga maam Cheikh Anta borom gaawaan waxtaane nga maam Ceerno Ibrahima Faati borom Daarul Muxti waaye boo waxtaanee Cheikh Massamba itam waxtaane nga Cheikh Mouhamadul Moustapha waxtaane nga Cheikh Mouhamadul Fadilu ba ci Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Mouhamadul Bachir ba ci Serigne Souhaïbou Cheikh Mouhamadul Mourtada waaye boo waxtaanee Cheikh Massamba itam waxtaane nga Cheikh Massamba Diop Sam sëriñ Daam Abdourahman Lo sëriñ Aïssa Dieng ba ci sëriñ Manumbe Xabbaan li tax it ma wax loolu mooy doomam ju baax ja sëriñ Mahmoudan daf daan wax ne sëriñ Touba di waajuram waaye alhamdulilah Cheikh Massamba de moom bu doom war a taxaw wala bu ab taalibe war a taxaw wala bu rakk war a taxaw ci digganteem ak Cheikhul Khadim kon boo waxtaan kenn koo leen ci roy rek jub njabootuk Serigne Touba gi itam noonu la mel kenn koo ci roy rek ñi nga jub ndax ñoom ñëpp Sëñ Touba lañu Sëñ Touba leen jàngal Sëñ Touba leen yar Sëñ Touba def la nekk ci ñoom Sëñ Touba leen duy loolu moo tax boo waxtaanee Cheikh Massamba waxtaanee nga mbooleem njabootuk Serigne Touba gi Cheikh Massamba nag li tax taalibe yi bari miin ko xam jëmmam ba boo ko tuddee ñenn ñi yëg seen bopp da di kenn ci taalibe Serigne Touba yi di kenn ci cheikh yi Serigne Touba yi nga xam ne dafa jëfal Serigne Touba jëf joo xam ne ba àdduna tukki du nëbbu day feeñ mel ni ab jant ndax bu Serigne Touba waxee ne sama karaama mooy sama mbindum loxo Cheikh Massamba Mbacké dafa tàbbi ci biir karaamaay Cheikhul Khadim ndax mënoo tudd ne xasiiday Serigne Touba te tuddoo ne Cheikh Massamba moo ko maas kon liggéeyal na Serigne Touba liggéey boo xam ne ba àdduna tukki comme ab jant kenn mënu koo muur kenn mënu koo làq kenn mënu koo korkoral faaw mu feeñ ndax daf koo jëf Cheikh Massamba Mbacké mi ngi feeñ jamono bisub alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Saabaan ci atum junni ak ñetti téeméer ak benn dëppoo 14 juillet 1882 jàpp 83 ci dëkk bu ñuy wax Pataar Cheikh Massamba sunu borom moo ko tànnal ñaari waajur muy xaadi Mamar Anta Sali mi nga xam ne an ni yu ani taarif du ku ñuy xamle ndax ku ñëpp xam la mu nekk ab sërif moom Mamar Anta Sali nekk boroom xam-xam nekk xutbu waaye nekk xawsu
ndax Serigne Touba ma wax ne Maam Mor Anta Sali de xutbu la xawsu la. nekkoon boroom xam-xam boo xam ne itam xam-xamam daf ko doon ne woon ci ay maamam nekkoon boroom xam-xam bu ragal yàlla ndax Serigne Touba wax ne inna allasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. nit ki bu fekkan ne na ngaa dajale mbooleem fànni xam-xam yépp te ragaloo yàlla bu ñuy lim boroom xam-xam yi ci boole. kon xam-xam bi wér te gën a dëggu mooy xam-xamu ragal yàlla. Sëriñ Mbàkke Anta Sali nag ci loolu la nekkoon ndax nekkoon na xaadi di àtteel Lat Joor te mosula juyoo ak boroomam. te gis naa mbind moo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne Sëriñ Mbàkke Anta Sali day andiwul jamono lu yées wàlliyu. kon lu mu jur rek moom Maam Mor Anta Sali wàlliyu la wala mu ëpp wàlliyu moo tax Sayxul Xadim kenn xamut lu mu doon. Cheikh Massamba sunu borom tànnal ko waajuru bu jigéen muy soxna Aysatu Jóob ñu gën koo xam ci soxna Isa Jéey. soxna Isa Jéey moom itam bokkoon ci kër gu mag kërug diine waaye xam ngeen ne njëkk muy ñëw kër Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali am na fu mu nekkoon na kër Lat Joor doon fa liggéey waaye sunu borom teel koo mooñaale mu war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy andi wàll yu fii ci àdduna mu bokk ci ñi nga xam ne sunu borom defar na ci moom mu war a andi koo xam ne mooy jàppale Cheikhul Khadim ci lim bi di Cheikh Massamba. loolu moo taxoon kër gam nekkoon di Lat Joor amoon ay jafe-jafe lool jafe-jafe àdduna ba bépp barab boo xam ne mas na faa xare moom Lat Joor dañ koy gañee. bi nga xamee ne loolu am na mu ñëw ci Serigne Touba di sàkku Serigne Touba ñaanal ko Serigne Touba daal di koy wax ne ko yow day na ngaa yor soxna sos sunu borom daa def ci moom mu war a am wàlliyu daal ne ko soxna soosu nag li fekk mi ngi sa kër na nga xam ne xare boo xare moom danañ la gañee. mu laaj Serigne Touba ne ko soxna soosu mooy kan mu ne ko soxna Aysatu Jóob mu xamal ko ne ko soxna soosu day moom laa gën a bëgg ci samay soxna waaye ginnaaw ñoom buur yi lépp lu ñu mën a am adduna moo leen ko gënal palu moo leen ko gënal nguur moo leen ko gënal moo tax bi mu yeewee ko waatee dem këram dafa woo ay soxnaam yépp daal di yeewi soxna Isa Jéey. bi mu ko yeewee Serigne Touba moo jóg dem ca Xaadi Mamar Anta Sali xamal ko ne ko soxna Isa Jéey mii day dañ ko wàcc mu nekk toll ci idda waaye dama bëgg ba idda matee rek na nga ko jël mu nekk sa soxna. bi loolu amee bi nga xamee ne mureeku na bi nga xamee ne idda mat na Sëriñ Mbàkke Anta Sali daal di dem jël ko mu nekk soxnaam. bi mu nekkee ak moom lu tolloog juróomi weer wala juróom benn weer moom Maam Mor Anta Sali dafa génn àdduna daal di faatu ci zahir. bi muy faatu itam dénkoon na Serigne Touba ay dénk yu yaatu nga xam ne waxoon na Serigne Touba ne ko bokk na ci dénkaan yi mu ko doon dénk sama ruux gi de bu wàccee bëgg naa ñu yóbbu ma deqali ndax mbooleem suuf yi nga xam ne nekk na fii suuf yépp sama yaram daf koo seexlu ndax yii suuf fees na dereti ceddo yii suuf fees na dereti nasaraan kon daal su ma faatoo bëggoon naa ñu yóbbu ma deqali sëriñ bi ne ko bu sagru rotee rek deqali googu ngay fanaani mu daal ne ko bi ci topp mooy fa nga xam ne fa laa jëm muy barsàq yaakaaruma fa kenn xawma fa dara ku dul yow Ahmadou Bamba. Sëriñ Tuubaa ne ko foofa day danaa la fa def ni mbott mu jóge ci taatunda tàbbi ci déeg bu sagru rotee rek danaa ko jël teg ko ci loxoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lu ma ko dénk rek wóolu naa loolu mu tàbbal àjjana. bi ci topp mu ne ko sama njaboot gii de fi ma leen bëgg a eggale ci am njàng ak jàngale xam naa ne daal duma ko mate. Sëriñ Tuubaa ne ko ñoom day buñ ma déggalee te topp ma danaa leen defal loo xam ne
kenn du leen jiitu kenn du leen raw ndax buur du leen gën a rafet fu ñu dëkk, buur du leen gën a neex lu ñuy lekk, buur du leen gën a rafet lu ñuy sol, te kuy rëbb buur teggi leen. beneen ba nag mu tontu ko ne ko nag soxna Aysatu Jéey mii nag am na lu mu àndal, waaye bëgg naa bis bu gënee jamono foo xamante ni dal waajur dana fa féete doom danga ko fa féete. loolu moo tax bisub alxames bi Cheikh Massamba Mbacké feeñee jamono ba mu dellusee Serigne Touba moo ànd ak maam Thierno Ibrahima Fati ak Cheikh Massamba Diop Sam ak ñenn ci mag ñi bi ñu demee ba war koo tudd nag Serigne Touba dafa jaar deqali daal di wax ñi mu àndaloon na leen xaar leen ma duggul laaj Serigne Mbacké Anta Sali kan la koy tuddee. bi mu génnee daal ne Serigne bi kat nee na nañu ko tuddee Massamba Anta Thiébo. Massamba Anta Thiébo boroom xam-xam bu mag la woon nga xam ne ma nga dëkkoon Kokke. Maam Mor Anta Sali jàng na ci moom, jàng na ci xam-xamu naxu li ñuy tudde grammaire, moom moo ko jàngal Serigne Mbacké Anta Sali mu daal ko koy tuddee. Cheikh Massamba itam nekkoon kenn ci taalibe Serigne Touba yi nga xam ne bi mu feeñee jamono ba toll ci wax taw dal jàng Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko dalal jàngal ko xam-xam. bi mu ko jàngalee xam-xam ba mu toll ci waxtoo dal jàng Serigne Touba moo ko dalal. Cheikh Massamba bi mu tolloo ci waxtoo dal jàng Cheikhul Khadim moo ko dalal. bi mu ko dalalee daal di koy jël jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo. sëñ Daam Abdourahman Lo nga xam ne mën na ne ku judd ci Mbàkke rek moo ko jàngal alquran nekkoon boroom xam-xam boo xam ne ñi ëpp ci njabootu Serigne Touba gi moo leen jàngal. Cheikh Massamba sëñ Daam Abdourahman Lo nag nee na moom li ko gën a yéem ci Cheikh Massamba niiw gi mu niiw ay at waaye gaaw gi gaaw a mokkal alquran nga xam ne Cheikh Massamba ci fukki atam ci la mokkal alquran bi mokkalee alquran nag Serigne Touba jëlaat ko daal di koy jox maam Thierno Ibrahima Fati borom Daaru Moxti mu jàngal ko xam-xam. ginnaaw nga itam jàng na ci Serigne Mbusoobe jàng na ci itam ci Maam Mor Jaara borom Saam moom Cheikh Massamba. loolu moo tax mu nekkoon borom xam-xam bu mag. dafa am ku ñuy wax Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Abdou Samad Mbacké dafa def genn xasida goo xam ne daf ko tudde mu xayyada bi xurufi Cheikh Massamba nga xam ne turu Cheikh Massamba wi la ciy leeral daal di wax ne fa mi musmihi majdun asilun wa saahu fa qalbuhu min kulli xillin wa ihnatin. nee na miim gi nga xam ne nekk na ci turu Cheikh Massamba gi dafay tegtale màgg gi nga xam ne Cheikh Massamba màgg na ko askan màgg na ko origine waaye nag chalu xol gi Cheikh Massamba Mbacké amoon daal di wax daan ne waman nuunu illa nuuru wal ba bashiratun wa saa Massambal fardu faqru tariqatin daal di ne nuun gi nag li muy leeral mooy leer gi nga xam ne nekkoon na ci Cheikh Massamba nga xam ne dafa amoon bashir amoon ak leer waaye nag wal ba bashira gis xol gi nga xam ne Cheikh Massamba amoon na ko nga xam ne histoire yu bari boo ko toppee da nga xam ne Cheikh Massamba ku amoon gis la digganteem ak Cheikhul Khadim daan ne saa gi nag dafay telle seetlu xol gi nga xam ne Cheikh Massamba amoon na ci moom waaye xolub Cheikh Massamba génn na ci lépp loo xam ne kiñaan la wala soxor wala yi nga xam ne day nekk ci xolu doomu adama yëmu ci loolu xam-xam bi mu amoon moom Cheikh Massamba moo tax mu nekkoon saayir tërbiyewul ci Serigne Touba ci barab yu bari ni ko yenn taalibe yépp defee nekkoon ku jege Serigne Touba waaye nag yëmutoon ci loolu dafa nekkoon saayir ni ngay dégg ñu ne Cheikh Ibrahima Diop Almasari nee na Serigne Touba ni ngay dégg ñu ne Serigne Abdou Karim Touré nee na Serigne Touba boroom xam-xam yooyu nga xam ne li ñu tagg Serigne Touba ci ay abiyat kenn mënu lu ko misaal Cheikh Massamba
kenn jiitu ko ci loolu dafa nekkoon